fi may daanelee mooy ci candidat bi xam ngeen affaire politique dafa doy waar ñun ñëpp ay nit yeen kese léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaanem muy sa xalaat muy ay nit yu ñëw di wax ay être humain la ñun dong nag di nga nekk situation yoo xam ne waaye est-ce que wóor na ma joxe lii nguur kenn du ko dénkaane ndangam li ñi di ñëw di wax ko defee soo wetee ne auzu billahi mina sheytaani rajim parce que bu ko may rek nga gis sa bopp li ma def man munoon na tombe ci Birame Souleye Diop mi wala ci Abbas Fall mi wala ci Maymouna Dieye wala ci Cheikh Tidiane Dieye wala ci keneen ak keneen doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma la seule fois bu mu jot a ñëw ma seedeel ko ni c'est un homme de mission à son âge c'est un homme de mission parce que dafa ma seet ñu waxtaan ma ne ko bu dee yàlla natt nañu amuñu candidat passif mën na doon nga doon candidat bi mais ce sera pour ceci et ceci et cela mu ne ma bu soobee yàlla noonu laa koy defee te boobu ba léegi saa su ma bëggee dara ci moom su ma ko ne léegi li moom mag foofu mun na nekk sama bay waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu c'est un homme de mission ma seedeel ko fii noonee laa koy seedelee docteur Cheikh Tidiane Dieye bi nga xam ne candidat la moom it démb rek maa ngi koy seetaan ci temps d'antenne am gannaaw bi ma seetaanee doyen bi ak tagal bi alors dafa mu dem dégg ngeen li mu fay jiital son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne u Diomaye Faye mi kon di leen féliciter bu baax ci loolu waaye di wax ni mënoon na tombe ci kenn ku ne Aïda Mbodj mii mënoon na nekk candidate Guirassy su ko neexoon mu jëli fiche keneen ak keneen mais tombe na ci Diomaye dama ko tànn nag wax naa leen ko ci vidéo dama koy tànn yàgg na te xam naa li tax ma tànn ko ma gëm ni Sonko mooy Diomaye du waxantu waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw nañu da ngeen di génn ma ne ko saa yi demal defari sa bagage te nga defar sa sikkim bi nag alors mais bi ñuy mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante mu wax ma lu am solo mu ne ma président wallahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko te dama bëgg doom boobu ilaa yow mi din ma la koy jox comme exemple kon suñu politique naroon boole ma bàyyi politique bi dama xam ni dëgg la ci moom ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom loolu nag tiital na gaaya waaye ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy foofu si ñoom kon loolu muy lu ma bëgg a yokk ci seede ci sama digganteeg moom waaye di wax askan wit ni tànnuma ci hasard ndax dafa di sama rakk di sama xarit ñu ànd lu yàgg ma xam li ma xam ci moom nee naa ko Diomaye nit ñaa ngi ñëw di wax rek limité télévisite mu ne ma président man dama am kersa ci nit du ñëw di wax ma ne ko du ma la déglu waaye ku mën a dugg sama nopp bi ba wëlbati sama xel gisaguma ko loolu ci mbindam la bi may daanelee nag gannaaw bu ma dénkaatee sénégalais yi Diomaye jëmmam amul solo sama bos amul solo donte dañ naan élection présidentielle la waaye projet la ñu wax ak sénégalais yi. mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné ba lu xew ñu mën leen ci alerter ñu yëg ko bokk ci ñi koy teel a yëg kon nii nu mu tuuti xanaa ñu war a mën a romb
70 000 80 000 wala sax 100 000 abonnés kon may delluwaat rek fi ma doon doore jàppaleen ci ndax chaîne bi seen chaîne la